ami docteur bu jigéen la bokk ci famille bu baax lool ànd ak liggéeyam la muy xat-xat-xat te réewu koo dem ca jàkka ja ngir jàngi diineem mottali wale njàngum alquraanam ca soxna sa la ñuy wax Adja Binta gannaaw ba matale njàngum alquraanam xam lu baree bari ci diineem ca la arrêté dem ba waaye nag muy woo saa su nekk Adja Binta di ko laaj ci wàllu diineem diirub at ba mu fa gëjee benn bis mu woo Adja Binta di jooy yu metti lool di sàkku ngir dajeek moom ca jàkka ja Adja Binta recevoir na ami ca jàkka ja ngir waxtaan ak moom ba ko ame gisee rek mu daw song ko daa di koy akolaat di jooy yu metti lool daat ni ko man dey diirub semaine a ngi nii ma nekk ci jooy yu metti ak xol bu naqari lool ndax kat dañu ma indil xale bu wopp fële ca l'hôpital ba ngir ma faj ko ba ma gisee ni tàngooru yaramam dafa jéggi dayoo ma sàkku kenn ci infirmier yi ngir mu indil ma pikiir ko mu seddal yaram wi infirmier booba daa di jaxase mélange ba ma daa di koy pikiir xale ba te xooluma xale ba daa di dugg ci am xëm diirub semaine a ngi nii xale bi yënguwul benn yoon booba ba léegi nag maa ngi ci wetam di jooy ak di ñaan yàlla ngir mu sowe xale ba maa ngi woor maa ngi ñaan yàlla di xiyaamu layli ngir rek mu saafara xale bi waaye it yàlla jéggal ma ndax xam naa ni maay responsable bi saa bu xale bi dee maar day taali naka lay def ba sama xol féexaat Adja Binta dalal ami cek mbaaxam ga daa di koy fàttali xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yonent bi nee na yàlla dana jéggal sama xeet wi bépp bàkkaar bu ñu def ci njuumte wala bàkkaar bu ñu fàtte ba def ko wala lu ñu leen forcé Adja Binta sàkku ci moom ni ko del bari looy jàng alquraan ak di woor ak di def qiyaamu layli ak di ñaan ak a saraxe daa di dalal xelam ni ko xëy na yàlla dana ko wéral inchaa allah docteur ba ami la ko Adja Binta sant lépp mu def ko di ca góorgóorlu diirub ñaari fan mu dellu hôpital alhamdulillah fekk na xale ba wér gu mat sëkk di reetaan ànd ak ay waajuram docteur ba ami kontaan gu jéggi dayo lool ba mu gisee xale ba rek daw daa di koy jël fob ko taf ko ci kawam di ko fóon ak di kontaan baayu xale bi ne ko docteur ñun day docteur yu baree bari waxoon nañu ni xale bii du jóg ci lii mu nekk waaye am nañ yaakaar ni say ñaan day bokk na ci li ko yëkkati docteur ami daa di muuñ daa di wax ni yonentab yàlla bi day wax na dëgg ndax nee na dogalub yàlla dara mënu koo teree am lu dul dëkk di ñaan kon yéen samay bokki jullit jàngat bi ñaari mbir dong la ba ca njëkk mooy yow miy liggéey ak loo mën a doon ngay docteur mbaa ngay professeur mbaa ngay avocat mbaa sax ngay ministre li feek ab jullit nga rek fexeel bay jàngale sa diine fa nga ko mën a jàngee ak la nga mën a am ca sa waxtu benn jàng sa diine farata la ci yow te diine rek moo mën a indi solution saa bu jafe-jafe amee kilifa yu bari te nekk ci liggéey yu kawe bari na ci ay jafe-jafe yu ni jànkonteel la ko waral mooy seenug ñàkk jàng seen diine ñaareel ba mooy ak koo mën a doon gannaaw ab jullit nga rek saa bu jaaxle dikkee dawal wuti yàlla di jàng alquran di saraxe ak di ñaan yàlla ndax boo fi bàyyee lii foo mën a dem pertement dong lay indi léegoo-léeg nga dem ci ku ñu woowee maaman diis ko sa soxla mu fayu la xaalis bu bari lool te la nga doon faju mujjul sax faju nga ñàkk sa xaalis ba noppi mën nga am bàkkaar ci bàyyi gi nga fi bàyyi yàlla dem di yaakaari mbindeef bu doon nag dangaa yem rek ci yàlla ak di jàng alquran ak di ñaan bu aajo ja fajoo baax na te it am nga tuyaabay jàng alquraan ak tuyaabay ñaan yàlla bu aajo ja fajuwul it am nga tuyaabay jàng alquraan ak ñaan yàlla ak julli te la nga doon ñaan bu la ko yàlla mayul sax ëllëg yowmal qiyaam dana la ko soppil ay tuyaaba yu bare bari ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko